li ci biir tool mooy seen émission bi fekk baykat bi ci biir toolam di waxtaane ay ndamam ak ay jafe-jafe ñu ngi ci ànd ak Asol mi andi engrais yi ni pompe ci xob yi yu mel ni Thiopus Basis Aminolif Mixamine ak engrais araw yu mel ni T10 am doole lool ci tool yi. xarit jëndal ci produit Asol yi soo bëggee dooleel Mass Agri ndax mu mën dem visiter tool yi. ñu ngi yëggale sunu xeltu sunu xalaat yi ak waxtaan yi ci laser drip di sunu goutte à goutte bi nga xam ne écartement 30 centimètres la dibi bi 4 litres heure ba 5 litres heure moom nag fii dañ ko wëlbati bi ko defee ndox mi gën a gaaw dugg ci suuf si mu am nekk technique boo xam ne gis nañ ko fii ci njalaxaar wante techniciens yi ñu ci bari leen doon ragal mooy perte de charge maanaam gàncax gi nga xam ne moo nekk ci catu goutte à goutte bi la muy jot ca ndox mooy gën a néew gàncax gi nga xam ne moo gën a jege départ goutte à goutte bi ci porte-gaine bi looloo waral nag ñu ànd ak Alaaji Ousmane Fall ñëwaat fii ci Njalaxaar di seet si benn xaritam mu naan Alaaji Xalifa Kan moom nag am na beneen technique boo xam ne mi ngi koy liggéeyee bi ñu woowee double porte-gaine loolu mooy la mooy porte-gaine bi nga xam ne fa la départ goutte à goutte bi nekk la ñuy jël beneen porte-gaine séqaat catu goutte à goutte bi bu ko defee goutte à goutte bi day am ndox ci càmmooñ ak ndeyjoor te loolu am na solo lool kon ñu déglu explication technique bi. yaa ngi dégg ndox mi ñëw. waaw. léegi gis nga li ma la. waaw. tu vois. léegi xam nga bon donc poussée bii ak poussée bee yëpp. Ça se rejoint au milieu parce que c'est la même pression de départ. Donc day équilibrer laser bi. Ok. Ça, c'est l'invention de Khalifa. C'est Khalifa qui a fait ça. Tonton Ousmane. Ouais. fii gis nañ fii laser bi. ci départ bi ñu defal ko montel ko vanette. ci fin de ligne ñu fekkaat mu duggaat ci beneen tuyau un jour loolu mën a wax ci lii. ok c'est-à-dire xam nga léegi kii dafa am problème mu pression. ban problème pression c'est-à-dire bu fekkee ni benn tuyau bi rek la ñuy utiliser. waaw. pression bi dafay wàññeeku au fur et à mesure muy ñëw ci bout de ligne bi. donc arrosage bi du homogène. waaw. léegi nag bu ñu defee. loolu lan moo ko waral pompe bi amul doole wala. non c'est-à-dire ça c'est normal. c'est normal parce que la pression fi mu déparé. perte de charge yi wala. waaw parce que pression bi fi mu déparé. waaw boo mesuré woon léegi pression bi ci pompe ba. mooy gën a élevé que bout de ligne. ok. donc fii itam départ de ligne bi mooy ëpp pression que bout de ligne. d'accord. parce que trou yi muy jëkk jàll ndox mi trou yi muy jëkk jot. da lay génne. au fur et à mesure nag muy ñëw day mujj perte pression ba nga xam ni bout de ligne bi du bëri ndox. d'accord. mais léegi suñ ko defalee départ fii. defal ko départ fële. waaw ñaari pression bi day daje ci digg bi. ok kon ligne bi day pousse di jëm à gauche. jëm nii kay pousse ñëw ok ñu bokk daje. léegi ñu daje mu maase. créer waat équilibre bi. voilà fépp tooyandoo. ok. tu gagnes 2 fois. d'accord. en temps d'arrosage. ak quantité d'eau bi ngay arrosé. d'accord. day homogène. ok mais bii kon loolu mooy jubluwaayu système bi nga xam ne mais léegi lan ngeen ci gis bi ngeen appliqué. bii moo gën a équilibré. par rapport ak bi nga def fee ci tomate. waaw man bi ma def il faut nga xaar bii cat lale. waaw day xaw a gën a tooy trop par rapport ak li nga bëgg. pour fee tooy bu normal. donc bii mu ñoom dañu am problème mu. déedéet soble bi kii bi tomate bi fi mu doon sànni ji benn xob bi pour jàpp yooyu wala. nee na du am benn problème. moom la ñu bàyyee kii bi tomate bi waaw. tomate bi tamit système boobu lañ ko defee. moom lañ ko defee defe naa de moom nañ dem ba fëri xool. je pense que moom la. wala bi innovation la boo xam dafa ñëw ci en cours de campagne. moom xam naa ni au départ. Au départ il avait fait comme nous. waaw. mais bon comme c'est un technicien. c'est un vieux informaticien. donc il a dû faire le calcul. mais calcul yooyu léegi nan ngeen koy defee da ngeen am appareil yoo leen koy mesurer wala. non. da ngeen di xool rek apprécier par logique la. xam nga quand tu travailles avec les matériels, il y a une logique matérielle.
la même chose. ok ligne ba mu départ moo ñëwaat ba fi mbëkkaat mbëkkaat duggaat ci beneen ligne wax kay. moom tamit ci central 90 bi lay jàpp noonu di ñëw. très bien te culture baa ngi ni jàll na yoon. fees dell ak tomate. yi kenn du wax tomate bi amul. mais bii dafa mel ni xorom si jàpp ko. dafa mel ni bii xorom si jàpp ko. ay fi nekk ay xorom de. am dépression. am problème ndox. kon fii suuf si nii la mel ak ban bi. dëgg ah c'est truc ah c'est tomate bi de fees na del. kii dañuy yaakaar ni kii c'est de grands oiseaux là. en cerf-volant yi ngi ci takk noonu. ah benn picc. kii de kon mat na def ci tool yi. tomate bi 1 mois la mi ngi nouaison déjà. 1 mois. gis nga ndox bon ndox bi doy na xam nga. waaw. 1 mois la am fleur yi ñu génn. 1 mois mi ngi noué. mais lan moo mën a expliquer loolu. nouaison bu gaaw bi nii à 1 mois lan moo ko mën a expliquer parce que gaañ yi. mooy li ma la doon expliquer c'est-à-dire léegi problème bi mooy. su fekkee ni racine bi. waaw. toujours motu ndox mi moo koy jiitu. waaw. racine day am tendance gën a gaaw a développé. te bon la conséquence ci racine bu gaaw a développé. mooy plante bi gën a gaaw def kii yoom quoi. cycle mu jeex quoi. te léegi engrais bi comme ni ma la doon wax nii. engrais boo ci teg da koy utiliser 100%. léegi boo ko injecté fépp la engrais bi def. waaw. alors que même concentration bi ngay jël pied par pied. par pied rek. calculer ko noonu directement après ndox mi def liggéeyam kon lii wala suñ koy utiliser mën nañ commencer di def ci engrais soluble yi gën a am rendement. soluble ci pompe bi rek nga koy def sotti ñëw pied par pied. très bien. noonu la ñuy def. booy wax moo gën wóor. te fële boo ñëwee gis nga fële ci fin bi. kon fii yëpp a ngi tooy. fii yëpp a ngi tooy xool gis nga. ok. xool bout de ligne yëpp a tolloo. ok. gis nga. ils reçoivent les mêmes quantités d'eau. voilà léegi kii au bout de 15 minutes war nga ko mën a couper ça te fait moins d'usure ci sa machine hein. Et moins de gasoil en conséquence. ah ouais. kon yii su la neex sax ay vanette direct nga koy def quoi. ay 26 direct. sax soxlaatul vanette. soxlaatoo vanette quoi. waaw ay 26 direct nga koy def. 26 direct ça fait moins de charge. mooy équilibré boppam. waaw. ok. très bien. kaay boo taxawee ni ngay gis homogénéité bi xoola parcelle beeg. tache d'eau yi ngay gis ak xool rek. gis nga c'est vrai. ah. waaye. tu vois. point marron yi. voilà. salaamaaleykum. sama maam li ma waxoon gis naa